Mbectemi TV Mbectemi TV Mbectemi TV au cœur du mouridisme au cœur du mouridisme. ayca mbokki internetu Mbectemi TV au cœur du mouridisme ba tey maa ngi ànd ak Baye Fall Baye Modou ñu taxaw fii nag ñu taxaw nag ku ko xool xam ne ñu ngi Mbàkke fan kër sëñ Cheikh Jëmbu Fall waaye tamit di xaar kan Serigne Cheikh Bintou mu indi liggéey bi jox ko baayam jébbal ko baayam macha allah kon Serigne Baye Modou jëf ji ak kiñ fi fekk si ak ëllëg Baye Fall gi fi nar a dajaloo tey ma jox la rek nga wax ci say xalaat. jërëjëf soxna May ni nga ko waxee rek fu mu toll nii ñu ngi kër Sëñ Fall Jëmb di agsi di teeru di xaar daal ki nga xamante mooy Sëñ Cheikh Bintou ngir mu andi ay ndogam jébal ko kilifaam muy Sëñ Cheikh Fall Jëmb su noppee nag mu jël ko yóbbu ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Muntaxa waaye loolu lépp rek day wax ne ndigal la ci biir ndigal gi ndax li ma waxoon te wax ju weesu woon rek ab kër bu fa ay nit nekkee bokk ab néeg baa ñu bokk lal bu yàggee dañu def kenn ku nekk lalam bu yàggee ñu bokk ab kenn ku nekk néegam kenn ku nekk appartement ba kenn ku nekk këram waaye loolu yëpp nag teewul ñoo bokk lu ñu doon moo war a boo xoolee fu mu toll nii gis nga ndogu yi ñu fi ñëw bëri nañ waaye Sëñ Cheikh Bintou it jëlal njaboot si moom Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp indi si ndogu yi fas yéene ko jébbal waajuram bu tedd bii nga xamante ne moom mooy kii di Serigne Cheikh Fall Jëmb ngir mu jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké kon loolee nag nga xamante ne noonu la ko njaboot gi di defee moom Sëñ Cheikh Bintou la tey jii ci coupe ñaar fukki fan ak benn bi daa am yéene moom ci boobu ñëw ànd ak njaboot gi ndax daan na yeble waaye tey nee daa fas yéene ñëw jaayante yeesluwaat bu baax a baax ci digganteem ak kilifaam gu tedd gi di Sëñ Cheikh Fall Jëmb nga xamante ne ndamal l'islam la waaye Sëñ Cheikh Jëmb nag fi nga xamante ne fa la Sëñ Muntaxa wootee fa la wuysee ndax it liñ koy waxee saa su nekk rek sallallahu alayhi wa sallam mooy mbëggum suñu borom waaye maam Cheikh Fall mooy bëgg borom Touba ndax kat bëgg borom Touba mooy bëgg maam Cheikh Fall ndax bi ko Sëñ Bamba ne Ibra Fall sa borom nee loo bëgg it am ko daf ko ne sama bëgg-bëgg dugal naa ko sa biir bëgg-bëgg ba lépp lu mën a bëgg yàlla doon sa bëgg-bëgg kon bëgg-bëgg borom Touba bëgg-bëgg maam Cheikh Fall ñu ngi nii di seen Sëñ Moustapha Mbar mu ngi nii di egsi kon Sëñ Taal la nga jël Sëñ Moustapha Mbar mi nga xam ne mu ngi ñëw Sëñ Moustapha Mbar jël ko Sëñ Moustapha Mbar mi ngi nii di ñëw nga xamante ne njaboot si mu amante gi la jàmbaar lool nekk ko am positif nga xamante ne li nga gisee nii déggal waajuram bu baax bi Sëñ Fallu Fall ñu koy ñaan mu yàgg fi daan dëgg wër kon lii yëpp day firndeel ne njabootu maam Cheikh Fall gi moom ci leen rek moo leen ñor muy ndigal li ndax ndigal loolu rek daa bàyyi ko ci borom Touba ñëw ci maam Cheikh Fall waaye di wéy tey ji ba ni nga xamante ne ñoom ñii la nooñu ko doxalee ndax ku ci mel ni Serigne Saliou Fall dañ koy seen ci biir waaye ku ci mel ni Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma Fall yi dañ koy seen ci biir ak njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp ak Cheikh ku ci nekk indi sab yéene jébal ko ba noppi ne Sëñ Cheikh Jëmb jébal ko ci yaakaaram gu tedd gi Sëñ Mountakha Mbacké nga xamante ñoom ñaar ñëpp dañuy ndamal yoonu murid ndamal yoonu Sëñ Touba gi. jërëjëf sama consultant comme ni ma koy waxee kenn dootul laajte waa kër Serigne Cheikh Jëmbu Fall waaye waa kër Serigne Ablaye Fall Ndar ak Serigne Modou Ablaye Fall Ndar yëpp it kenn dootu leen laajte ndax Baye Modou leeral na mbokki internet yi naka la yoon wi doxee waaye mu mel ni bis lii saa su ne lay am waaye nag damaa gis chaque fukki fan mu mel ni daal beneen umte lañ koy tuddee kon ñetti umte kon lay doon bi ñu gisagul weer wi te war koo gis ko war a dem ak bi nga xamee ne mu leen ñëwoon muy ñaar fukki fan muy moo ca topp ak bi nga xamee ne moom lañ ñëw nii nga xam ne ñaar fukki fan ba daanaka bii mooy mujj daal ñaar fukki fan ak benn mooy beneen doonaat beneen umte gi loolu naka nga ma ko mën a leerale daal. xam nga loolu boo ko déggee day wane doole maam Cheikh Fall ndax boo defoon juróom da ngay def fukk baa ba doon fukk def ñaar fukk ci misaal da nga koy ful rek ful kumte mën ko déggee ful la rek nga xamante loo ci mënutoon def lu mu toll bu dikkaat da nga koy def ba ñëpp yéemu ca ndax loolu day wane maanaam doole maam Cheikh Fall xam nga borom Touba lépp lu mu daa xam ne da nga daan defarlu daan wax naan bu fekkee ne am na lu bëgg ñor ci toor Ibra Fall nañ ko ci boole ci liggéey ba ngir Serigne Touba daa mos a taamu mbiru maam Cheikh Fall ba moo dina taamu googee nag maam Cheikh Fall dafa waxoon ne doom lépp loolu am lu ne su leen ko Sëñ Bamba su ngeen bëggee mu gën ba ñëpp bëgg ko waaye bu nga jox Sëñ Bamba de dina xew ba ku nga jox dootu ko bëggati loolee nag moo waral tey jii bu ñu nee kumte gi lépp lu ci waay defoon ku ne ni mbooloo mi di yokkee noonu la jëf ji di yokkee noonu la liggéey bi di yokkee noonu la pastif bi di yokkee kon loolee nag day firnde ne maanaam doolee maam Cheikh Fall rek lay doon waaw. kon jërëjëf Serigne Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall macha allah comme ni nga ko waxee loolu liggéey ji rëy na jëf ji rëy na Serigne Baye Modou kon ñu taxaw xaar Serigne Cheikh Bintou ak ay rakam ñu xool waa Ndar Fall naka la ñuy dikkee nag waa Ndar Fall ñu ngi yëngal affaire yi de ñu ngi yëngal ndogu yi nag Serigne Baye Modou macha allah ku gis départ ba fee ca jannatu xam ne waa Ndar Fall nag du ay caaxaan nag du ay fode. waaw loolu mooy li ma la wax rek xam nga boo xoolee njabootu maam Cheikh Fall ñoo demee ni mel ndax bu ñëwee wuy si ki nga xamante mooy Sëñ Cheikh Fall Jëmb di fi maam Cheikh Fall te dama wax ne la Ndar Fall dañoo amaat cër ci Sëñ Cheikh Jëmb ndax Sëñ Modou Ablaye Fall dañ ko dippee Sëñ Modou Moussa Fall que Sëñ Modou Moussa Fall di waagi Sëñ Cheikh Fall Jëmb ba noppi Sëñ Modou Aminta mi nga xam moom la fi wuutu woon ne woon kilifaam it ñu dippee ko Sëriñ Fallu Fall mi nga xamante ne day mag Sëñ Ablaye Fall Ndar kon lépp dafa nekkaat ci biir waa kër Sëñ Ablaye Fall ak waa kër Sëñ Modou Moussa Fall maanaam jaxasoo guñ jaxasoo dafa doy waar ndax loolee misaal gi dama lay wax ne la Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar Sëñ Moussa Fall moo ko yar
yar gi mu ko yar nekk ak moom njaareem mujj gi mu ànd ak moom fi nga xamante ne moom mooy Touba Fall nekk moom Touba Fall googu nag mën nañ ne maanaam bi sëñ Moussa Fall wàcc liggéey loolu mooy tàqale ñoom ñaar tàqale googu nag ba mu tàqale ko ci la sëñ Abdoulaye Fall Ndar jëlee nag nekk ak moom mujj gi sax yóbbu na ko fi nga xamante ne moom mooy guy ngeen nekkoon na guy ngeen nekkoon na fi nga xam mooy Baba Garage guy ngeen googu nag am na ku ñu fa dox sëñ Abdoulaye Mbaye guy ngeen bokk na ci téere xam-xam yu bëree bëri moom moo ko firil ki nga xamante ne moom mooy sëñ Modou Abdoulaye Fall loolu ba léegi fekk na boobu atam néew na lool ndax foofee ci Baba Garage bokk na ca fa la njëkkee sampee kër moo ko ki ko suñu borom boole muy soxna Jee Njaay xaw ma soxna Jee Fall kon moom sëñ Modou Abdoulaye Fall waaye mën nañ ne moom it di ko tàqaleeg sëñ Abdoulaye Fall waajuram ba mooy bu waajuram ñibbee fi nga xamante mooy àjjana waaye daanaka bu waajuram bokkaan ak moom benn néeg bu daan ci kaw sëñ Modou Abdoulaye mooy tëdd ci suuf jege ko tafu ci kawam ba nga xamante ne foo ko nat wees na ko waaye loolee ba léegi day ñëwaat ci li ma ne la sëñ Modou Aminta Fall ci yoonu Baye Fall képp koo muti doon ku ne boo ñëwee ci moom jàngat ab taalibe waaye sëñ Modou Aminta daa ànd ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñaar fukki at ak ñaar nga xamante ne daf ko dandu da jege ko ba lépp loo xamante ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar bu ngi koy liggéeylu sëñ Modou Aminta Fall moo ko def waaye sëñ Modou Aminta Fall moomee nee naa la sëriñ Fallou Fall mii taaw maam Serap Fall dem 14 jours des fa moom lañ ko dippee kon ñoom seen ànd mën nañ ne lépp maam Serap Fall waaye dafa amaat jaxasoo ci biir jaxasoo gi kon sëñ Modou Aminta Fall bi nga xamante ne sëñ Fallou Fall lañ ko dippee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar jëbee sëñ Modou Moussa Fall kon loolee bu sëñ Cheikh jëmb toogee di xaar doomam muy sëriñ Cheikh Bintou kon loolee dama ne la jaxasoo la boo xamante ne seen waajur boo fa nekkoon kon nag day tax bu la Cheikh Bintou defoon rek démb da koy xeebaat lu mu def tey da koy xeebaat nga yàkkati suba ngir loolee kat xam na ne ndigal la waane daa fekk sa ak waajuram yoo xamante ne dañoo tabbat ci biir kilifa gi mooy ñu ko dippee kon loolee lépp lu mu ko def da koy xeeb moo tax liggéey bi demee nii ci waa Ndar Fall gi jaajëf kon ni nga ko waxee Touba Ndar Fall moom la ñuy xaar ñoom la ñuy xaar sëñ Cheikh Bintoog waa këram incha allah léegi rek waaye tamit tëj ba Baye Modou Serigne Baye Modou ñu ngi koy defee ji ca résidence Cheikhoul Khadim macha allah ñu tëj détail bi nag incha allah ba beneen umte incha allah yal na ko ñëpp fekkee rek incha allahu rabbi mbokk yi dugg si nañ ci biir fi nga xamante ne fa la sëñ Cheikh Fall jëmm nekk waaye ñu ngi seen sëñ Saliou Fall Fat Sow ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Fall mu ànd ak njaboot gi ñu ngi seen it sëriñ Fallou moom sëñ Modou Aminta ñu ngi toog sëñ Cheikh Bintou egsi na ba ziar leen ba noppi mu ngi toog nag di xaar kilifaam gu tedd gu màgg gu sell gi génn muy sëñ Cheikh Fall jëmm mu yeesalaat laxasaay ci diggante moom jaayante waat leen njaboot gi yëpp rek. ndax loolee mooy li nga xamante ne mooy pas-pas gi waaye loolee li mooy li nga xamante ne mooy taalibe gi te loolu nga xam mooy teggin gi kon su ko defee yéen a ngi koy gis nii sëñ Cheikh Bintou ñu ngi ubbi sëñ Cheikh Jëmb Fall génn na mi ngi doon toog ñu ngi seen jëruñ sëñ mag yi yor kaddu gi du ci bari ñu ngi sëgg ci sëñ Cheikh Jëmb di jotali li nga xamante ne moom mooy li tax a jóg sëñ Cheikh Bintou kon lii rek dafay firnde bu baax ne lii mooy yoon wi. mooy nangoo am kilifa ak nangoo toppe kon di taw feex la waaye lii jàngat la ci képp koo xamante ne rek yaa ngi dox ci yoon bi rawatina nga di taalibe kon lii jàngat bu am solo la waaye ñu ngi ñaan sëñ Cheikh Fall jëmm mii di fi maam Serap Fall tey maam Serap Fall ñu dippee ko maam Serap Fall yàgg lu ko ànd ak wér suñu borom yokkaat kattan gi ak wér gi ndax kat fi nga xamante ne fa la sëñ Mountakha Mbacké wootee moom it fa la wuysee waaye moom it ne fu mu wuysee it foofu la ko njaboot yëpp fekk si te yaakaar naa ne lii ngeen gis tey ji bokk na ci firndeel gi kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ne tey ci biir sëñ Cheikh Bintou moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñëwoon na doon ziar si kilifaam ku tedd gi di sëñ Cheikh Fall jëmm kon su ko defee dañuy daal di wéyale liggéey bi rek ngeen wanaat leen li nga xamante ne moo ci xawaat ci biir bis bi daa ngeen jëf.
ba tey mbokki internetu Mbecté Mi TV dellusiwaat nañu fii si jannatu Ndar Fall waaye kër Serigne Cheikh Bintou mu wutu fi baayam Serigne Modou Ablaye Fall macha allah bi ñu fiy jógee sànq nag ku ne xam na gis na ni ñu fi jógee woon dellusiwaat nañ fi ak loxoy keseek ñëw ñu Baye Fall yi dellusi macha allah ñu joxe lañ jox sëñ Khalifa Baye Fall bañ ko joxee Khalifa Baye Fall mu dem jébbaliwaat ko Serigne Mountakhal Bachir ñu yegsiwaat fii kër Serigne Cheikh kon soxna Serigne Baye Modou ma jox la nga tàggoo mbokki internet yi ñu jot tëj jotaay bi. jërëjëf soxna May ni nga ko waxee rek ginnaaw tàmbali nañ liggéey moom ci tawfeexu sëñ bi te yaakaar naa ne fu ñu ko nit mën nañ ñu koy tëggee ci tawfeexu sëñ bi loolu yëpp nag ndamal sëñ bi rek la ndax kon nañ ko waxee sànq mbokku taalibe bu ñu xoolee gis nañ bi sëñ Cheikh àggee fi nga xamante ne moom mooy ca Mbacke egsi ci sëñ Cheikh Fall jëmm mu doon loo xamante ne jotaay amoon solo la waaye it ku gis mbooloo ma nam toll ak ñi nga xamante ne sànq nii bañ jógee résidence lañ fekk ci mbooloo mi day wane loolu lépp rek tawfeex maam Serigne Fall doolee maam Serigne Fall la kon nag ni ñu ko waxee saa su nekk rek ndog yi moom ndigal la goo xamante ne saa su ne day gën di wéy te it képp koo xamante ne gis nga ko war nga xam bu baax ne fa maam Serigne Fall tegu fu leer dafa wóor la xëy na nag léeg-léeg nit moo dul xam dara wala it bu xasee bu am fa muy xooyee du fa jéem a gisee fay gën waaye loo xamante bu nga defee ba yóbbu ko Serigne Mountakha mu ànd ci pas-pas ak mbégte yaakaar naa ne loolee moom xel war na caa mën a dal xol war na caa mën a sedd kon loolu yëpp tawfeexu sëñ bi lay doon kon foofu la ñuy jaaree nag di daanal suñuy kàddu ni nga saa su rek ginnaaw yàlla du jeexal que sëñ Fallu du doyal ku leen bëgg sëñ Fallu nañu téyel kon yàlla sëñ Fallu sax ñu defal ba ñuy jeexal sëñ Fallu jël ñu duñu dugal ci àggam nañu baral am yàlla gën a jafe nag yàlla na ko yàlla yombalal waaye ñàkk yàlla gën a yomb yàlla na ko yàlla jafeel lépp luñ am yàlla nañ am yàlla lépp luñ mënta ñàkkit yàlla nañ am yàlla yàlla na sëñ Tuubaa dugal ci gaal yi xéwal gu doo ci géej ju mucc yàlla na sëñ Tuubaa boole saafar tawat yokk xam-xam am ak mën-mën yàlla na sëriñ bi am lu mu bëgg ci ñun kon la jub ñu xam ne ci borom bi la lu dëng ñu xam ne ci nit man la nit moomatul kon yàlla nañ sax ci liggéeyal Xaadim Rasuul dëkk rek bés bañ sul ci barke Xaadim Rasuul Mbecté Mi TV au cœur du mouridisme jërë ngeen jëf jaajëf Serigne Baye Modou amin ci ñaan yi waaye tamit sama laxasaay bi macha allah ki ma ko ñawal mu ngi tudd Cheikh Abdou Dieng dëkk fële ca Kër Yelli taalibi Serigne Soy bu xaas moo jaar ci laxasaay bu yanj bi ku ko soxla rek boo demee garage ancien garage bu Diourbel boo fa demee dina la ko ñawal Baye mu nu ngi koy waxee ti Cheikh Abdou taalibi Serigne Soy bu xaas moo jaar ci laxasaay bi. Mbecté Mi TV Mbecté Mi TV Mbecté Mi TV au cœur du mouridisme